yooyu ñoom ñu rey jinne ba jinne jeex jinne malaaka yi rey jaan ba jaanee jeex ni xalaxal jaana min maarijin min naar loolu jaan yooyu ay jinne mi ngi mel ni nit ñi nga ni ay chinois ay arab ay pël fuuta ay séeréer ay wolof gis nga jinne yi tamit dafa am jinn am jaan mais ñoom ñëpp ay jinne lañ donc xeetu jinne boobu moo tudd jaan moom la naan xalaxal jaana min maarijin min naar mais duñu ay jaan yi ñoom ñooñu ñoo fi nekkoon ak jinne yooyu ñoom ñu rey jinne ba jinne jeex jinne malaaka yi rey jaan ba jaanee jeex nekkul jaan yi di dox ci kaw suuf si ak xeetu jinne la woon bu ñuy wax jaan après ci la yàlla soog a créé beneen aadama jinne aadama jinne moom ak aadama nit moo tax suuf si bii fi aadama ñëw dafay fekk ay jinne kon am na aadama baarakallaahu bi mu paree ci loolu jaan yooyu nag doon fi dund ñoom ñoo construire pyramide yi ngay gis ya nekk Égypte jaan yooyu doon fi dund aadama ak tey ça fait 10 000 ans mais pyramide yi d'après ay études approfondies yoo xam ne benn université bu nekk Allemagne bu ñuy wax université de Dresde def nañ ko nee nañ pyramide yi xam nga les Allemands duñ la wax ay caaxaan duñ la wax lu wér la université boobu ñëpp leen xam c'est des grands archéologues des grands scientifiques ñoo fa nekk def ay études jàng ko ba xam ni pyramide yi am na au minimum plus de 22 000 ans 22 000 ans pyramide yi am nañ ko plus de 22 000 ans minimum alors que Adama ak léegi 10 000 ans la kon Adama fi la fekk pyramide yi munu ñëw du égyptiens yi les anciens égyptiens ñoo fabriqué pyramide yu complexe yi nga xamante ni si ba jusqu'à présent ñun mënuñu ko defar malgré ak technologie bi ñu am tey ak grue yi ñu am ay puissants yi am ak façon machine yi nga xam ne am nañ ko yëpp ba léegi mënuñu construire taxul ñu mën ko defar mënuñu ko defar doon nañu essayé defar benn pyramide bi sax eggul dafa daanu te mënuñu ko defar dafa mujj eggul dafa mujj daanu mënuñu defar kon loolu xam ne kon défi le temps ça veut dire que ni du ñun donc ñun ñi nga xam tey am nañ technologie am mën a am ay matériel de construction mën a construire nu ñu defar pyramide yi kon ancien égyptiens yoroon ay marteau ak ay pic nan lañ mën a defaree pyramide yoo xam ne du sotti waaw brique bi ci gën a ndaw day nekk 2000 tonnes brique bi gën a tuuti 2000 astafurlah 2 tonnes lay peser brique yi gën a mag dem na ba 2000 tonnes benn brique buy peser 2000 tonnes Allahu akbar ñu jëlee ko à 900 kilomètres c'est-à-dire xeer yooyu ñu ko defaree pyramide yi y a plus de des centaines de millions de briques moom la ñu ko defaree briques yi ñu ko defaree noonu gis nañ ni fi ñu ko jëlee ni amul foofu kon tabaxewuñ ko ci kaw suuf ci suuf seen tabax maanaam brique yi balaa fi mu nekk le plateau de Gizeh ci fi mu nekk ci Égypte foofu noonu brique yooyu mënu fa jógee amu fa xeer fa d'accord fa ñu ko jëlee ci biir Égypte à 900 kilomètres la kon nit mënu fa am accès nit nan la mën a demee foofu jël brique buy peser 2 tonnes ba mën ko indi ci biir indi ci ay millions yi millions tegale ko tegal boobu nga xamante ni si dafa dem 240 mètres lu hauteur bi donc boo loolu mooy bi si njëkk naka lañ mën a defaree noo xam ne brique yi dañuy serré amul ciment te construction bi amul ciment de brique dañ ko sësalee rek amul ciment kon da moo leen lu ko taqale bu dañ ngay fabriquer ay briques yoo xam ne day mel ni day crochet wu d'accord nga xam ne dafay mën a moo tax mu mën a résister les tremblements de terre moo tax mu mën a défier le temps ak façon style de construction bi ñu def ko liggéey ak unité de mesure yi ñuy utiliser moo tax mu mën a défier le temps te gis nañ fa beaucoup de choses yoo xam dafay prouver que ni lii mënul nekk anciens égyptiens yi gis nañ fa le pile de Bagdad l'ampoule de Bagdad ñëpp ko xam benn ampoule électrique la boo xam ne gis nañ dafa benn tube de verre ak benn récipient boo xam ne bi ñu ci defee benn liquide dafay créer benn électrode def nañ ci benn baguette kii comment dirais-je preuve boo xamante ni si bu ñu defee liquide boobu dafay générer benn champ électrique benn rayonnement électrique d'accord donc bu fay créer benn lampe moo tax ñu tudd ko l'ampoule de Bagdad boobaag léegi ça fait plus de 3000 ans boobu électricité amagul électricité bi ñoo Tesla moo ko créé il y a juste 300 ans alors donc comment est-ce possible l'ampoule de Bagdad ci archéologue yëpp ko xam lu nekk la benn bi ci topp mooy que les 600 pyramides yi nga xam ne moom lañ découvrir ñoom ñëpp dañu nekk dans l'équateur ci benn équateur l'équateur mooy boo jëlee globe terrestre bi nii nga tranché ko nii si digg bi def benn trait bu ko wër mi ngi mel ni nga téye benn nen nii cat li sew li féeti suuf cat lu yaatu li féeti kaw nga téye ko nii nga jël sa big fëtë rëdd benn rëdd nii mu wër ba dellu si loolu foofu moom mooy l'équateur d'accord suuf si ni mu nekkee bul dafa am benn partie bu ñuy wax l'équateur moo tax dëkk bi tudd équateur d'accord parce que dafa nekk dans l'équateur dafa am dëkk yoo xam ñoo nekk ci équateur bi ñun Sénégal ci lañ bokk d'accord Makka ci lañ bokk ñoo bokk même alignement bi nekk dans l'équateur 100 kilomètres la de largeur yaatuwaay bi 100 kilomètres la longueur bi mu wër planète Terre bi ba dellu soit ci point bi la ñu tuddee l'équateur équateur boobu le centre
c'est le pôle nord. Le pôle nord mooy représente centre équateur boobu. mais 600 pyramides yi nga xam ne jot nañ ko découvrir gum. gis nañu 600 pyramides yooyu yëpp dañ nekk ci benn équateur ñoom tamit lañ topp. benn alignement lañ topp nii ci autour du globe. boo xam dafa parallèle à 30 degrés par rapport ak sunu équateur. équateur boobu dafa parallèle de 30 degrés sunu équateur. mais bi ñu ko xoolee gis équateur boobu centre am moom fan la war a nekk dañu gis ni centre am c'est le centre c'est le centre d'oscillation du pôle magnétique. le pôle magnétique mooy suuf si dafa am benn champ magnétique. le champ magnétique mooy générer benn champ moom la ñuy wax la ceinture de Van Allen. wala la magnétosphère. moom laa la wax keroog moo ñuy protéger sur les vents solaires. si. donc la magnétosphère boobu li koy rey li tax mu créé li ko sos ci biir suuf si la nekk. suuf si il faut nga xam ne kon sphère la. dafa am benn noyau de boule de fer nickel. boo xamante ni si dafay tourner ci benn magma. frottement boobu générer benn champ magnétique ñu tuddee ko la ceinture de Van Allen ou le champ magnétique de la Terre ou la magnétosphère. moom la yàlla di wax ni wa samaa saqfan mahfouzan. parce que moom mooy mahfouz boobu nga xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires. d'accord. léegi nag loolu gis nañ ni moom foofu moo nekk centre am ce qui veut dire que ñi nga xam ne ñoo construire pyramide yi xam nañu suuf si sphère la. te ñun bi ñu xamee ni suuf si sphère la ak léegi ça fait 500 ans. bi ñu xamee ni maanaam suuf si boule bouron la ak léegi juróomi téeméeri at ci la toll 500 ans la toll ñoom ce qui veut dire que ñooñu y a plus de 22 000 ans. xam nañu suuf si maanaam tey jii bu dee fekkee na nga koy accuser égyptiens yu njëkkee. égyptiens boobaag léegi ça fait 3400 ans 3800 ans. boobaag léegi xamaguñu woon ndax suuf si sphère la dañu defoon ni dafa comme basang la mel. d'accord mais ñoom ci ak 500 ans ci la ñu soog a xam ni suuf si sphère la muy benn. kon ñooñu xamoon nañu suuf si sphère la. te it xam nañu suuf si dafa am champ magnétique te ñun champ magnétique bi ñu ko xamee léegi matul un siècle bi ñu xamee ni dafa am champ magnétique boo xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires. mais ñoom ce qui veut dire que ñooñu xamoon nañu suuf si am na champ magnétique xam nañu suuf si sphère la donc ban xam-xam la ñu am est-ce que les anciens égyptiens mën nañu xam loolu. ba pare unité de mesure yi nga xam ne moom la ñu utiliser sur les pyramides dañuy utiliser le nombre d'or ak la coudée. le mètre yi mooy yi nga xam ne lu utiliser. La coudée des Égyptiens, l'ancienne coudée, c'est 1,55, c'est-à-dire 55 centimètres là. Presque la coudée mooy lii. moom la ñuy wax coudée mooy ba ci coñcal. waaw 55 56. moom la ñu ko mesurer 0,55 wala 0,56 en tout cas 0,56 moom la ñu bëri d'accord moom mooy la coudée. maanaam nit ku diggu doomu di commencer ci coñcaam ba ci cati baaram loolu moom lañ daan natte bu njëkk moom la ñuy wax xasab. mooy xasab. mooy demi-mètre la genn wàll mètre loolu la égyptiens yi xamoon. mais pyramides yi gis nañ ni dañuy utiliser les nombres d'or dañuy utiliser 3,14 muy pi. le nombre pi dañ ko utiliser 3,14. moom la ñu utiliser pour unité de mesure yi nga xamante ni si moom moo construire les pyramides. xam nga ay nombre d'or ñun loolu bi ñu ko xamee moom la ñuy tuddee unité de mesure de Dieu. moom la Lucas Pacioli l'italien moom la doon woowee divine proportion c'est-à-dire la proportion divine maanaam mooy nattuwaayu yàlla. parce que yàlla dafa bind lépp su ci angle 1,618 muy le nombre d'or. 1,618 boobu lépp loo natt moom lañ ko liggéeyee maanaam benn chiffre la boo xam ni benn am fret benn comment dirais-je ci mathématique la benn formule mathématique la mais dafa nekk loo xamante ni si lépp loo jël. mesurer ko par rapport ak leneen parce que daf lay jox benn perfection esthétique dafay tax nit ki li ngay gis mu rafet boo gisee kanamu nit mu rafet parce que dañuy utiliser les nombres d'or ci par rapport ci mesure ci diggante nopp yi ak bët yi ak gémmiñ yi ak bakkan yi maanaam tey jii nit ki boo jëloon tuñu kaw yi épaisseur bi ak tuñu suuf yi duñu boo leen mesurer duñu tolloo duñu tolloo di jaay xam nga boo jëlee tuñu suuf bi par exemple nga jël tuñu suuf bi mu nekk 2 centimètres nga jël tuñu kaw bi mu nekk 1 centimètre et demi. boo ko diviser ci benn tuñ bële daf lay jox égal 1,618. boo jëlee diggante ñaari bëti nit. diggante ñaari bët yi fii ak longueur bët bi. nga mesurer ko diviser ko daf lay jox 1,618. boo jëloon guddaayu bakkan bi ak faasu kanam bi tolluwaayu kanam bi nga diviser ko en 2 diviser ko daf lay jox 1,618. c'est-à-dire loo mesurer boo jëloon ñaari xobi garab diggante car bi ci diggu xab bi ak tige bi boo ko mesurer diviser ko daf lay jox 1,618. loolu la lay jox. noppi ñay sa tànk yi bu ñu jëloon sa li commencé sa oom ba sa ndëggu. mesurer ko
jël li commencé sa om ba sa waq mesurer ko boo jëlee bi gën a bare diviser ko ci bi gën a néew daf lay jox 1,618 c'est-à-dire ñu ne kon lii mooy unité de mesure bi yàlla di nattee. est-ce que yàlla loolay mètre am. est-ce que moo tax lépp lu ñuy bind les artistes ñoo ko gën a xam. le nombre d'or les artistes peintres ñun mooy parce que moom la ñuy utiliser da gis artiste peintre buy def benn œuvre nii. souvent da ngay gis mu taxaw def benn trait tracé ci digg bi mesurer. tracé mesurer waat tracé. c'est-à-dire dafay limiter dafay chercher ay proportions yoo xamante ni esthétique. donc c'est des proportions yoo xam ne dafay permettre la beauté kanam gi am équivalence tolloo. kanam gi guddul lool ci bakkan bi gémmiñ gi yaatuwul lool ci kanam gi. bët yi sewul trop ci kanam gi. et cetera nopp yi rëyul ba ëpp dafa tolloog. lépp da ko mesurer. donc lépp nga ko mesurer proportion yooyu le nombre d'or moo la koy jox. d'accord te lu utiliser de mesure boobu moom la ñuy utiliser sur les pyramides. comment est-ce possible. ce qui veut dire que ni ak yeneen bari na parce que boo jëlee périmètre la grande pyramide de Gizeh périmètre bi ak hauteur bi nga diviser ko dafa lay jox 1,618. c'est-à-dire dañ ko utiliser les unités de mesure n'est-ce pas yooyu nga xamante ni si c'est extraordinaire les anciens égyptiens mënuñu ko xam. te briques yi dañ koy coller noo xamante ni si diggante ñaari briques yi lañset mënu ci jaar ndax martoog ba ne mën nga ci jël di ci yett ay briques ba pare briques yi boo leen sësalee mu sew fine lees ba nga xamante ni si lañset mënu faa jaar loolu mënu nekk te granit la yenn briques yi granit la te granit dafa dëgër dafa solide maanaam laser lañ ko mën a daggee ñoom nan lañ ko taayee loolu nan lañ ko daggee ba mu mel noonu ba mu parfait noonu. yëpp nag mat na xalaat. y a tellement de choses donc boo demee sur le plateau de Gizeh y a 3 grandes pyramides ya fa nekk nga xam ni moom mooy Khéops ak Mykonos ak Khéphren mooy les grandes pyramides de Gizeh moo nekk sur le plateau de Gizeh. Khéops mooy la plus grande pyramide. Mykonos dans l'Égypte antique mu ngi tuddoon Saqqara. Saqqara lañ ko doon woowee. Saqqara veut dire sa mooy sadd mooy limite xa mooy soleil ra mooy Orion. d'accord ce qui veut dire que ni kii bi mi ngi tuddoon Orion cœur du soleil xol lay firi xa mooy firi xol. est-ce que sa mooy firi sadd mooy limite yi. ra mooy firi jant Saqqara mu firi Orion cœur du soleil noonu lañ ko tuddee woon dans l'Égypte antique. te le soleil jant bi mi ngi juddoo dans la constellation d'Orion ce qui veut dire que ni ñoom le soleil déglu baax li ma wax de. Orion cœur du soleil. maanaam Orion mooy xolu jant bi. maanaam jant bi ci Orion la jógee. la constellation d'Orion ñoom nan lañ mën a xamee loolu ba tuddee pyramide bi noonu te effectivement le soleil est né dans la constellation d'Orion dans la nébuleuse d'Orion. y a tellement de choses boo ko toppoon fii la ñuy fanaan du jeex yoo xamante ni si dafa lay prouver que ni les pyramides les anciens égyptiens mënuñu ko defar c'est des mensonges. jaan yi fi doon dund avant Adama ñoo ko construire ils avaient la capacité de voyager dans l'espace c'est pourquoi mu permettre ñu mën a comprendre ñu suuf ces sphères là. wa annaa lamasnaa samaa fa wajadnaahaa mulihat harashan shadiidan wa shuhuban وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. jinne yi yàgg nañ di mën a dem di voyager dans l'espace. di jëli xabaar bi di jëli ay xabaar di ñëwaat. waaw te jinne yooyu ñoo jiitu jinne yii ñoo mag jinne yi parce que jinne yi jinne Adama lañ. waaye jinne yi nga xam ñoo jiitu Adama mooy jaan yooya ñooñu ñoom Isis ak ñoom Osiris ak. ñoom Horus. d'accord. c'est des moom la ñuy tuddee des dieux antiques de l'Égypte ancien c'est des ay yàlla lañ. parce que ak Liis mi nga xam moo jur. ak Lisa mi nga xam moom mooy Isis. Lisa mooy Isis. Isis d'accord. Lisa mooy Isis moom mooy Isis. Isis moo tax da ngay xoolee xaalisu dollar da ngay gis ñu def fii Isis moo ci nekk. kon moom lañ koy jox. moom lañ koy jox xaalisu dollar terminé wuñu ko defuñu DL xam nga euro dañuy bind EURO. euro n'est-ce pas. waaw franc CFA dañuy def FR. S mu nekk franc CFA. mais dollar defuñu DL wala DO dañoo def S barré 2 traits. pourquoi. parce que IS la dañ ko superposé maanaam IS ñu def ko nii jaay jaww mu tegaloo nga gis ñaari S yi collé benn ñaari I yi taxaw rëdd nii ci kanam. muy Isis. moo tax mu am pyramide bi ànd ak bët bi noonu. ci biir dollar bi. donc Isis boobu c'est la maman des Illuminati mooy yaayi Iblis mooy yaayi franc-maçon yi. loolu la ñu ko considéré. mooy yaayu franc-maçon yi. mooy yaayu franc-maçon yi dañu ko considéré comme la maman des Illuminati loolu la ñuy wax ñoom ñoo ko wax. ñooñu seen am day dem benn statue boo xam ne nga gis nii mu pressé ween yi muy sànni meew nga gis Illuminati yi di naan. c'est ça la vérité. c'est malheureusement ça la vérité. donc loolu mooy les pyramides.